اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله شاكرا وذاكرا أبد أكشع الخديم mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara ngir waxtu wi ñoo ngi teg nuyoo ba ziyaar bi ci loxol sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Fadil Mbay mu jëm ci mbokki julli di fi teew yépp kilifa yépp tey jéggul bu baax nag ci kàddu gi abyaat yi dañu ko santoon ñenn ci sëñ daara yi nekk fii amoon yéene yi njukkal Cheikh Abdul Karim ci mbaaxam ak ni ko ñëpp xamee rek fekk man it ma sawar ci lool ndax xam naa lool kenn gën ma ko xam ñu dem ba ca biir it ñu dugal ci lenn ci taarixu daara ji ngir tënku ko ma bindaale ko ci fi mu jaar ak lenn ci ñi fi génn ci ay tullaab moo tax dañ ñu woon ma def ko surprise nga xamante ni dama ko tàmbali woon sax bi sifatin mu fajaa comme noona dina feeñ ci way wi waaye dañoo dem ba yàgg ñu ne ma jaratu ko ndax yenn ci dolleeku ñu def ko ci majzu rajaz a'udhu billah bismillahi inna waliyallah bismillahi maa ngi door tuddaka sant yàlla buur jullil yonen ba ngën gi góor ak àndandoom ya topp ko ak mbaax a gën te gën a doy moo jara wut te jara roy ko am ko na ko ngoy ba mu dëgër te fonk ko ak mbaax du baax ba weesu baax xanaa di baax ba xotti baax def mbaax ga taax man ni ca faax kuy xeeñu njub roye la ko lii laa gis ak jëmm jile muy xettalee ka dimbalee du jëw tayit du nettali maandoom ga ñépp xam na ko daa leen di cax ku caqi am neexal bu doon ku ko fi xam na caqi cax bi leen ndegam xel muy xalam jëfewu ko ka gëni mag te gëni ndaw te lu mu def lu ne ñu naw yitte ja tiim na ko ca kaw ku ko fi xam joxoñ ma ko jikkoom sewul te suufewul saf lool xorom te soofewul woyof na toyyu te bewul boo leen xamul ma caqi ko xol ba rafet na yewwu na yaru na xel ma sell na sàmm na set na dëggu na ji jëmm kenn bañu ko ko cër bam coroo ngoro ko rax yaaram la fekk bu ngeen xamul ku mu ma wax man mii ko xam ba di ko cax cër bam coroo ngoro ko rax yaaram la fekk mu di ko baayam ya ay sang lañu maamam ya ay sang lañu ñàkkuñ xorom te soofuñu ndono ya lépp jël nga ko jàmbar la it ju mata roy tànneef la it lu ëpp a mooy ak mbaax bu doon lu mën a doy kon ji la jëmm doy la ko def na ci daara lu ndawul moo tax cëram ba tuutiwul yar na ba yar ku ràññewul kaangam ya lim matalu ko ngistal du yàq ay jëfam kenn mënta sikkali mbiram yàlla ak yonent ba la gëm doonu murit bu ràññiku ak jullitee ma ko jagal ak taalubee ma ko melal téerab borom bi ya ko fal la ko sagal sewalu ko moom alxuraan na ko defar jox ko la gën lu di fi cër jox ko cërub yoro ka yar jëfam ja sell def na ko woyof na lool te am xorom di kaf di reeki waa këram junnee ma yam ak i dërëm tabab ga lenn ëpp ko du jëw di yàq ab derit du wax lu ñaaw du ko defit du ŋàññ gor du ko defit luy tax ba gor sa bàyyi ko yiwam ga yegg na fu ne laabir ga wan na ko ku ne góor ak jigéen mag ak gone moo tax ba ñépp sopp ko kanam ga belli leeral leer kàddoom ga diib te wax ja leer jëbaa nga samandaa yi weer ji jëmm ndax xamul la ko jaaraama Cheikh Abdul Karim sa mbaax gi kët la gaa yi yéem taxoon ba ñun ma woon ma jéem njukkal la ndax da jar nga ko ñang baalo xees deful la naar sab taara gétti taari naar neel laaw la cat ni kaara kaar luy cat na buur fekkal la ko yëgoo tinoo digale woo ma di la way te defuloo malu waral lile taloo
di waru jay sori nga ko sa baay ja sëñ Moodu xëri ñang baalo ndam ya daa bari nga sama ndaay ko doo sori fuñ koy cëree nda jël nga ko sëñ Moodu faa jamaay sa maam doon nga baay doon nga maam ya daa fi dagg buumi njàm ndoona la jekkalaat nga ko sa yoonu maam wa nga jëlaat ndoona la yaa ko yesalaat waggar ko yaa ko taaralaat Cheikh Abdou jombari nga ko Ahmadou faa jama la Cheikh Bamba waxoon mu gëni Cheikh ca lam ko wax la gën a neex mooy alxuraan la cëre ko sa baay ja lam ko toppaloon mbeqe ma rek bu ko jëloon ëppee ko cër ñamu faloon xar baax cër baa ngi tey gëne nga ko daam daa ndawul talu ndawul lay sedd gaaña ku bewul seddu ca am ca lu ndawul loolee sa maam rawe na ko donnu nga leen bu wér a wér yow yaa ngi sax ci li la war ndax yaa ngi bind ka nafar pusa ba kenn wariwu ko yal na la yàlla dëgëral yàlla na sax di la teral adduna yal na la cëral laaxira cër bu ràññiku say dëkka ngi di la sagoo say bokka ngi di la sagoo say gaaya ngi di la sagoo sag nangu kenn fayu la ko jaaraama Cheikh Abdoul Karim say jëf rafet ga lañu yéem sa taxawaay du ku ko jëm man ko nde yaay ko gëne ko yal na la yàlla gën a aar yiir la ci kuy kojaka xaar fegal la noona ki njabar loo bëgg yàlla jox la ko mboolem naqara ki cibeel tooña ki lor ak i noteel buur yàlla yal na la ko teel nga mucc raw gëni jikko amina barke alquran yal na nga réeri njabaraan mucc ci fiiri nasaraan say xaajo buur fajal la ko yal na nga mucc ci lëndëm mucc ci réer ak i ngëlëm lu lay sonal ak ëlëm yal na buur fegal la ko yal na la aar ci ayu taw fegal la it ayu ngelaw yoo xaki weñ nanu selaw loo moom ñu jóg ca tabako kañaa ki matta ki ganax ak lépp luy dugg ci pax amiin mboota ki luy yëngu marax yàlla na bur teel la ko ayu courant ki ayu gaas sawara ak lu mën a maas yàlla nañu mel fi ni galaas luñ seralul lu ne ba ko amina amina amin na ñëpp maase ni amin barkeb Mouhamadou Lamine ñaan yi na yàlla nangu ko institut Cheikh Fadiama Ñang seen suuf sa moo gëni basang mbakkeeg busoog gëya ki ñang ak mbayayam ci dëkke ko ku nekk jël na fa cëram ci xam-xam ak yara ki ndam ku fa demit di nga fa am mokkal gu kenn du sikku ko 2 fukki at lañu matal ci jàngale ko mokkalal parcelle lañu ko taxawal unité 5 njëkke ko bawoo fa daal di ko tuxal unité 9 di ko wëyal lim ba ñu njëkk a mokkalal foofa la ñett bat na ko te at ma 2008 la woon at ma ca topp it la amoon lim bu ko ëpp mokkaloon téere borom bi wattu ko déwén ja 2009 itam lim bu ko ëpp ñoo fa am shahada lii ëpp na ndam yàlla na yàlla nangu ko déwén ja 2010 itam daara ja yokk ab limam ba ñu taree ca la ñu am jii daara ñëw sanc si ko kon fukki at ya ak juróom ndegam defee suma ma juum waa Kër Masaara di borom nekkin wi kenn sikku ko parcelle ba fii fi Kër Masaar boo xayma woon lim bi fi jaar te booba tey at ya di 2 fukk ñu wattu ëpp ko lim baa ngi tey toll ci 2 téeméeri ndaw ci ñi fi jaar ak 4 fukk ak juróomu ñaar ci lañu xam ba takk ko dañ maa wax 4 fukk ak juróom ñaar te daa mel 4 fukk ak juróom laa fi déggaat yal nañu làq ay ngërëm amiin yal nañ ca làq ay ngërëm yal nañ ca woomali dërëm tuufa ca barke am ca ndam ma hadu Cheikh Fadiama Ñang seenub liggéey de lépp a ñoŋ lonk ak yat ak lu defu rong ku mu ca ñoom yar nañu ko yar nañu góor yaru jigéen dimbali góor ak ko jigéen seen ndaw ña kenn bañu leen teggin yu doy am nañu ko am nañu sampi daara tey fii lañu daggoon tëgg xëy daara ji daal la bu du fay te yal na gën di ràññu ko siñ daara Seydina Omar kan ball ay sa daa sawar ci daara farlu fii la jaar yitte ju rëy ja jàll ko Saalihu sànq day ko way moo ngooga ubbi daara tey xambu na taal bu dootu fay buur yàlla yàlla na sàmm duñ fàtte it sëñ Hamdi Guèye jaar na fi def fi jëf ju rëy parcelle la dem ber daara tey daa yokk mee wàññiwu sëñ Jiili Ñang West Foire moom it kadaaka fii la jaar tey foofa lay yeggale waar wu yaawa buur na sàmm ko sëñ Fallu Jóob kadalika sëñ Moodu Sëy kadalika sëñ ja tamit kadalika def nañ fi jëf yu ràññiku daara ji fu mu fi yegg tey jàmbar yi lee fi njëkk a bay seen waar yu set wecci tërë yi ku mu ca cant ñel na ko sëñ Mbàkke Jóob ku ko fi xam ci daara fii lañu ko xam jàmbaar ja kenn duñu ko cam ku ko fi fekki nangu ko ak ñii fi nekk bëgg lool liggéey bi gëm ko fonk lool waar yaa ngi set wecc ku xool njuróof yi tey du weddi ko les enseignants les surveilleurs
les toggukat et les laveurs yéen ñëpp yàgg leen fi wër seen jëf yi yàlla gis na ko les enseignants les surveilleurs les toggukat et les laveurs yéen ñëpp yàgg leen fi wër seen jëf yi yàlla gis na ko. Pour vous je dis merci beaucoup à nom de tout ku ràññiku ci daara ji ma wuutu ko ci cant gi defal ko ko. Abdul Karim gërëm na leen way jur yi yëpp sant leen buur yàlla yàlla na sant leen lu ngeen fi def mu nangu ko. amin bi jaahi cheikhina xadimi xayri ruslina xadin daha taxawluna fii way wi kenn du sikki ko. amin bi jaahi cheikhina xadimi xayri ruslina xadin daha taxawluna fii way wi kenn du sikki ko. baara Muhammadul Lamin lawoon di doomi waa ngëyeen soppeeb mbayee naki ñangeen yàlla na yàlla sàmm ko. amiin yaa rabbal aalamiin. amin jërëjëf sëñ Bara Gueye. ñoo ngi jéglu